gars yi xam ngeen ni tey moom waru moon génnee vidéo mais bon benn affaire laa leen di ñaan 3000 am si vidéo bii nii bu fekkee ne atteindre lañ objectif boobu noonu balaa samedi prochain ma publier leen beneen vidéo. nag gars yi tey moom andi laa leen benn histoire bu intéressante te sans caaxaan bokk na si top 3 meilleures histoires de chaîne bi te nekkul 3e loolu mooy 2e wala première bref en tout cas di ngeen gis la bu fekkee ne seetaan ngeen ma fin vidéo bi kon boog benn affaire rek laa leen di wax bu fekkee ne da ngeen tiit bu leen seetaan vidéo bi. bon maa ngi tudd Bira maa ngi am 21 ans en ce moment histoire bu ma lay waaj a raconter nii c'était en 2023 mu ngi concerné sama ñaari cousin ak man ku gën a ndaw kii mu ngi tudd Ibrahim keneen ki mu ngi tudd Sayer man ak samay cousin ñuy defandoo lépp fépp fu ñu mënti dem ñu ñay ànd presque comme ay frère daal te aussi dañoo tàmmoon di dox ba ay 2 heures du matin géejuwaay lañu dëkk mais pour ma expliquer la man HLM laa yaroo mais bu ma amee BFM laa ñëwee sama kër tante pour eggali sama jàng mais am na benn samedi ay boor 22h 23h ñu génn pour dem jëndi reer xam nga rek ñun dañoo bëgg Mayga Bira yow nag yaa xam lu neex signé na contrat suñu équipe waa FC Mayga léegi bu ñu demee ñu ñett ñu doon dox ba àgg ñu egg commandé après loolu lekk sama cousin bu mag bi Sayer copinam woo ko téléphone du coup sama cousin bi wuyu ko dem ci biti après 5 minutes mu toog fa di waxtaan rek loolu la dugaate ci biir mu ne booy il faut nga gunge mu sama gel bi léegi nag gars yi il faut nga xam ne copinam bi marché jeudi la dëkkee te foofu dafa xaw a sori trop ak fu ñu nee bi mu waxee ñu gunge ko foofu noonu xam nga rek ma ne ko ñu dem mais ins bi dafa xaw a guddee mais foog ma préciser leen benn affaire sama cousin bi lu mu mat day dagg moom tant que amul lu mu bëgg du bàyyi Sayer noonu la mel te suñu bañoon sax sañ na fa dem moom kese loolu wóorul après borom Mayga bu ñu joxe suñu commande ñu dem pour jël kalandoo après buñ fa àggee presque 0 heure mooy yooyu noonu moo waroon jot fa àggee mu woo copine bi pour mu génn léegi ay quelques minutes après rek copine bi ci la génnee mu yor benn mbuus bu jox ko sama cousin bi. après loolu ñoom ñaar ñu xaw a isolé wu mag sam beneen cousin bi Ibrahima nekkoon di waxtaan benn moment rek ma xool sama téléphone rek ma gis sama appel tante après ma ne Sayer sa yaay woo nañu de xam naa ne daf ñoo gisul si néeg bi léegi noonu la bàyyee copine bi dem dugg seen kër après loolu ci lañ dellooy pour xaar kalandoo ngir ñibbisi mais heure yooyu noonu kalandoo yi dañuy wàcc loolu lañ toogee xaar fa lu ëpp 30 minutes gisuñu dara. Sayer sama cousin bi ci la wax ñu dox ko ndaxte marché jeudi ak njaareem du mat 1 heure de temps après ñu egg bu ñu waxee loolu rek ma ne ko bro ins bi dafa guddi nañ xaar ba ci kanam mu ni ma boo yow français nga rek ñu dem loo fi ragal ñu dox li moo gën a gaaw ndaxte buñ fi taxawee benn kalandoo du ñëw te dinañ gën a tardé. après loolu Ibrahima sama benn cousin bi ci la ne Sayer lu mu wax dëgg la buñ fi taxawee dañuy gën a guddee te sama yaay day gën a inquiété wu ñu dem rek. en fait gars yi xaw ma pour genre histoire lu tax à chaque fois il faut mu am ko dëgër boobu kooku moo lañ dugal si lépp ñun ñëpp xam nañ waruñu woon dox dañoo waroon taxaw xaar kalandoo mais bon dañuy delluwaat si histoire bi ñoom ñaar ñëpp bu ñu insisté pour ñu dem ma ne leen kon nice ñu dox ko kon ci yoon bi yëpp ñoo ngi dox gisuñu kenn mais lu ñu doon dox yëpp ñoo ngi waxtaanaale di reetaan rek ba benn instant fekk egg nañ côté marché Mame Diarra ñu gis benn mère pour sol malfu bu rouge mais moo ngi téye benn siwo boo leen xamante ni dafa diis lool. sama cousin bi Sayer moo gën a dëgër fit ci la ñu ne booy ñu dem jéggi ñu dem jàppale mère bi waaye ma ne ko booy Sayer li est-ce que wóorul Ibrahima tamit gën ma jàppale ne ko Sayer heure bi wóorul Sayer ci la ñuy tontee mu ne booy lii bu nekkoon suñu yaay dañuy bëgg ku ko dimbali bu ñu doon wax noonu rek ci lañ séenee mère bi daanu suuf rek Sayer daw man ak Ibrahima taxaw di ko xool mu jéggi tali bi bu mu eggee ba yëgati mère bi moment yooyu noonu exactement rek yu gis ni Sayer defatul benn mouvement mu mel ni ku jommi ma taxaw ne ko booy gaawal waaye bi may wax loolu rek pare gu ma sax rek ci lañ séenee Sayer daanu suuf Ibrahima ak man loolu lañ nekkee di yuux yu jéggi tali bi ñëw si moom bu ñu agsee rek loolu lañ téye Sayer pour yëkkati ko waaye yaram baa ngi dëgër te en plus mu ngi sedd guy bët yi weex tàll ci la woowee papam ma woo ko après mu décroché ma expliqué ko problème bi mu laajte ñu fi ñu nekk ci laa ko expliqué lépp mu taal otom bi ñëw bu mu egsee mu fekk ñu ñuy jéem a yee Sayer mais dara Sayer comme ku dee après loolu ñu jël ko dugal ko ci oto bi delloo ko kër ga bu ñu àggee sama tante ne ma lu ko dal ma expliqué ko lépp mu ni ma ani mère bi ma ne ko mère bi kenn gisu ko presque guddi boobu noonu kenn nelawul si ñun ñëpp parce que Sayer à chaque fois daa doon yeewu te yuuxu mu naan bàyyi ma ñun nag comprendre ñu woon te noonu la kon ne yuuxu ba ay 6 heures du matin après ay booru 11 heures yooyu noonu fekk Sayer moo ngi nelaw ci la sama tante woo benn paa pour mu ñëw xool Sayer paa bi bu mu agsee bu fekk ni Sayer yeewu na mais waxul dara te benn place rek lay xool te bët yi moo mel ni lu xaw a ñuul paa bi noonu la ñu xëccee man ak Ibrahima commencé di ñu laaj
man ak Ibrahima ci lañ ko waxee lépp paa bi noonu lañ xoolee mu ne est-ce que xam ngeen ne maire boobu noonu du nit bi ma waxee loolu man comprendre ma ci laa ko nee mais pourtant gis nañu maire bi mun nañu après est-ce que gisaan ngeen ko ñu ne ko bàyyiwuñ ko xel paa bi ci la ñu waxee ne maire boobu noonu nitu guddi la te moom moo jàpp Sayer après loolu paa bi balaa moo dem noonu la joxe sama tante benn bouteille pour Sayer di ci sangu di ci naan après paa bi daal di dem mais dañoo seetlu ni à chaque fois Sayer bu naanee Sayer day wax ci ndox bu ñuul kuk te en plus gis naa ni yaram bi dafa sew mu ngi jeex tàkk sama tante bu mu gisee loolu yëpp mu jaaxle loolu ci la woowee sama beneen tante bu nekk Casamance mu expliqué ko problème bi ci la waxee ni foog ñu indi ko foofu noonu pour mu mun faju léegi sama tante noonu la nangoo après loolu ay bés di jàll ba benn jeudi ci ay suba sama tante woo ma ni ma foog man ak Ibrahima ñu ñëwaale ndaxte affaire bi mën nañu topp ñun tamit man nag sama tante bu ma waxee loolu affaire bi xaw ma bett ndaxte man préparé woon pour dem Casamance noonu la man ak Ibrahima ñu préparé wu ñun ñëpp ñu ànd ci lañ demee pour jël bus waaye Sayer dafa feebuloon trop dox sax mënu ko woon noonu lañ ko jàppee ba ñu am bus buy dem Casamance bu ñu eggee foofu noonu presque ay 20 heures yooyu noonu ci benn village côté Bignona noonu la woowee sama beneen tànd bu nekk si dëkk bi kooku bu mu agsee ñu jot suñu bagage mu dalal bi jour boobu nag pour wax dëgg fa yàlla rek sonnoon nañ trop ci lendemain bi noonu lañ yeewoo pour dem ci beneen village pour seeti fa benn sëriñ boole xamante ni solo sama tante mën nañu faj man ak Sayer yëpp. bu ñu eggee ci kër sëriñ bi nag man ak Ibrahima ñu xaar ci biti Sayer ak yaayam dugg ci biir pour gisante ak sëriñ bi léegi mag Ibrahima bu ñu doon xaar ci biti noonu rek benn waay ci la ñëwee si ñun mun nañu booy yéen ñaar loo leen fi def ñun nag affaire bi jaaxal ñu parce que waa ji nuyu ñu sax ci lañ ko nee sëriñ bi lañ ñëw seet waa ji ci la ñu nee ñu def attention parce que village bi dafa bëri ay nit yu bon te dégg nañu ñoo ngi ci dëkk bi waaye ci la si tegaatee mu ne te ñoom gan rek lañu bañ a gis instant yooyu noonu pareeguñu sax noonu lañu déggee sama tante dañu woo man ak Ibrahima noonu la fa bàyyi waa ji pour dugg ci kër gi waaye bu ma tegee quelque part rek ma tourné waat noonu laa gisee waa ji di ma fixé ma tourné waat dem dugg ci kër gi bu ñu àggee rek sëriñ bi ci la ñu ne ñu téye Sayer mu am lu mu ko jox pour mu naan léegi buñ ko téyee rek noonu lañ ko forcé ba mu nal benn garab mais ay 10 minutes après yooyu noonu rek Sayer commencé di yuuxu yu métti te en plus nu mu doon yuuxoon noonu yëpp mu ngi wàcc ndox bu ñuul kuk sëriñ bi ci la ñu nee mu ne kii lu ko topp da ko nar a rey suñu yéexoon tuuti rek Sayer dafa nar a ñàkk bakkanam Sayer bu mu dalee rek paa bi jox ñu ñaari téere pour man ak Ibrahima ñu takk ko ci la ñu ne mu ne dëkk bii nii baaxuñu te en plus xam nañ ay gan ñëw nañ fi takk leen ko te bu leen ko mus a tekki tant que génnuñu ci village bi noonu laa jëlee sam bos ma takku ko Ibrahima takk tamit bosam ñu paree rek noonu lañ takkee suñu daal di dem ñibbi noonu lañ nekkee suñu kër waaye guddi waaye ndeket lu ma xamuloon guddi soos noonu mooy guddi bu may gën a tiit sama adduna bu ñu jugee si sëriñ bi ñibbi si Sayer commencé na tane bu baax ndaxte moo ngi commencé lekk te loolu gëjoon na ko def normalement mais ay boor 22 heures man ak Ibrahima dem tëddi boobu fekk na ne Sayer nelaw na depuis 20 heures parce que moom dafa xawoon sonn man ak Ibrahima foofu lay newoon ñu toog waxtaan ba ñu nelawaale ay xaaju guddi rek ci laa déggee Sayer yuux noonu tamit ma am benn réflexe dem jóg dem taal lampe bi bu mu ko taalee rek ma jàkkaarloog Sayer mu may xool ma ne ko mais bro yow lan la xanaa da nga gént waaye Sayer faalewu ma sax ba si yàgg rek ci la commencé di ree reetaan yu fort fekkante ni Ibrahima yeewu na noonu la ko nee mais yow Sayer looy def nii man moment yooyu noonu commencé woon naati moment yooyu noonu exactement rek laa dégg Ibrahima di wax sama ginnaaw mu ne booy kii lu muy def moo ko tey dañoo bëgg tiital ma commencé dégg ay bruit si biti ma wax Ibrahima ne ko yaa ngi dégg li may dégg mu ne ma waaw ba benn instant rek mu mel ne da am kuy fëgg si buntu néeg bi ma ne Ibrahima ci lañu jaaxaaloo bunt bi moment yooyu noonu exactement rek ci lay sentir ni am na ku ñuy téye si ginnaaw bu ñu tourné rek ñu gis ne Sayer la noonu laa fippoo Ibrahima tamit fippu mu bàyyi ñu waaye moment yooyu noonu am na lu ma sentir Sayer doole bu mu am du normal ndaxte Sayer yàgg naa foog moom di bëri moom Sayer mosu am doole boobu noonu nu ma xëccee sama yére sax comme si dafa xaw a xotteeku man ak Ibrahima noonu lañu demee si côté porte bi tijji ko gisuñu kenn neew fa te pourtant am na ku doon fëgg léegi Ibrahima noonu la ko tëjaatee mu ne booy est-ce que duy dem woo sama tante noonu laa ko ne non booy jaruñu koy yee bu ñu tourné rek Sayer
noonu lañ téewee ku nekk benn loxo ci lañu xojee pour ma wax leen dëgg rek jour boobu noonu foogoon naa ne damay dee man ak Ibrahima mënuñu bouger benn centimètre bu ñu xoolee bët Sayer yi duroowul sa bëtu nit ndaxte ñoo ngi xaw a njuul. moment yooyu noonu exactement rek ci laa dégg benn voix bu daan pour yéen ngeen foog ne yéen mën ngeen ma dara yéen ñëpp laay rey. bi mu waxee loolu rek man ma xam ne lii du baatu Sayer yaayam ci la ñëwee ci biir néeg bi gis doon action bi rek noonu la commencé di yuux. moment yooyu noonu exactement rek Sayer ci la ñu bàyyee man moom maa ngi commencé woon di miir ndaxte dama manqué woon oxygène noonu laa tëddee si suuf ci laa gisee ni Sayer daanu yaay ji ci la ñëwee si moom man nag maa ngi tëdd rek di leen xool yaay ji ci la ko jéemee yee mais Sayer comme si dafa xam. mel bu mu commencé ñëwaat rek noonu laa jógee dem si Sayer ma tourné gis Ibrahima ba léegi moo ngi téye put bi ci laa fa nekkoon di sëkkat yu métti sama benn tànt bi noonu la dawee andil ma ndox ma naan. après jour boobu noonu ci lendemain bi presque man nelaw ma benn yoon sama tànt bi ci la mu posé ay questions ma expliqué ko lépp. après loolu ci la woowee sëriñ bi mu ñëw ci kër gi. après loolu sëriñ bi ci la ñëwee ci biir kër gi wante bu mu àggee mu xool Sayer xool ñu rek ci la ne tànt bi mu ne waa dëkk bi ay nit yu bon lañu ñoom ñoo yeewlu lu nekkoon ci biir Sayer dañ leen bëggoon rey. man nag bu ma déggee loolu comprendre ma dara ci sëriñ bi lu mu bëggoon wax sama tànt tamit comprendre lu ci la ne yow loo bëgg wax sëriñ bi ci la bamtuwaatee mu ne waa dëkk bi ñoo leen bëggoon rey ñoom ñoo yee lu nekk ci biir Sayer xanaa doo leen dégg. sëriñ bi ci la continué mu ne kii il faut mu yóbbu ko sama kër te su ma ko bàyyee fii mun na leen gaañ. sama tànt ci la ne waaw amul benn problème xaar ma defaru ñu ànd sëriñ bi nee na jaru ko après takkusaan ñëw leen sama kër incha allahu rabbi di ngeen fekk ni tane na bu baax. sama tànt ci la nangoo après loolu Sayer ci la ànd ak sëriñ bi jour boobu noonu tamit kenn lekkul ndaxte tiit moo ñu jàppoon ñu toog ba ay côté 15 heures yooyu noonu rek ci lañu commencé dégg ay yuuxu nit ci biir dëkk bi man ak Ibrahima ñu daw génn si biti ndaxte ñun ñëpp a jaaxle woon ci lañ taxawee si diggu koñ bi seen du lu xew waaye nit yi yëpp côté beneen dëkk bi lañu doon jugee. yaay Sayer ak sama tante noonu lañu toppee rek ci lañ gisee benn xale bu jigéen buy daw ñëw si ñun yaay Sayer noonu la ko téyee mun na ñii lan lañu yuuxu lan moo xew xale bu jigéen bi ci la ne dëkk benn seen sëriñ bu mag bi lañu rey ñun ñëpp buy déggee loolu ñu tiit ndaxte xam nañu sëriñ boobu noonu sëriñ bu ñëwoon ni sànq yóbbu Sayer la loolu lu mu mun nekkee noonu lañu dawee dem ci dëkk bi noonu lañu dawee ba egg buntu kër sëriñ bi foofu noonu fees dell ak i nit buñ fa eggee presque gars yi dañoo bayoon saa yu dugg sama tànk ci la expliqué ne doomam moo fa ñëwoon fayu gars yi ci lañu poussé di ko xool ñoom ñëpp comme si dañuy daw man sama tànt Ibrahima ak sama benn tànt bi yëpp ñu dugg ci biir waaye bu ñu duggee duñ fa gis duñ ko mës a fàtte sama àdduna. gars yi stop ndaxte dama leen di avertir bu fekkee ni yéen da ngeen sensible wala bëggoo leen dégg genre yenn détails yi dama leen conseillé ngeen avancé vidéo bi wala ngeen génn ndaxte li ngeen ñëw dégg nii foog naa ni du ñëpp a ko mën a dégg. bu neen bi ñu duggee ci biir fekkante ni sama tànt moo ñu jiitu loolu la ñu gisee ni sëriñ bi tëddee suuf deret bi fees teel waaye man bu ñu ko xoolee dafa mel ni benn animal sauvage moo ko lekk. te benn partie sëriñ bi bu dalee ko côté put bi ba ci faar yi dara desu fa comme si dañ ko lekk. man bi ma gisee loolu rek ci laa dawee génn si biti bàyyi fa Ibrahima ak sama tante après loolu ñoom tam ñu génn ñu ne gisuñu Sayer foofu noonu anamu ci lañ dalee seet ñuy seet pour ma bañ a guddal toog nañu ay semaine après tegatuñu bët Sayer xamuñu fu mu jaar ñu commencé di perdre espoir te en plus amoon na ay yenn villageois yu doon naan Sayer moo def loolu sëriñ bi moom dëmb la te en plus dañoo doon tam dëmb foofu noonu mënatuñu ko woon supporter. waaye sama tante comme que nekk na nit ku am caractère à chaque fois bu déggee loolu day xul ak gars yi mu ne leen sama doom du reykatu nit. bu ñu demee ba ay bis ñu découragé complètement sama maam ci la ma woowee nee na ma ñibbisi ndaxte comme ni ma leen ko waxee woon sama tante dama fa dal si rek ndaxte damay jàng mais HLM laa juddoo te fa laa màggee sama maam moo ma yar moo ma defaral lépp looloo tax mu woo ma mu ne naa ñibbisi sama maam bu ma waxee loolu ci laa demee si yaay Sayer ma expliqué ko lépp ma ne sama maam nee na il faut ma ñëwaat sama tante nag bu mu ko waxee loolu mu comprendre ci la ma ñaanalee ma dem ci laa demee ñibbi ñëwaat fii nii. sama tante sax daa newoon ma yóbbaale Ibrahima ndaxte dëkk boobu wóorul waaye Ibrahima dafa bañ complètement ndaxte nee na dafa bëgg kii Sayer. après noonu ma ñibbisi nekk sama kër maam ay semaine di dem may wut ay renseignement ñu ne ma ba léegi nii
gisuñu trace Sayer. ci benn guddi lundi maa ngi fàttaliku exactement Sayer feeñu ma sama gént mu ni ma du parrainage sëriñ bi yéen ci des. ci laa tiitee rek ma jóg te yuuxu yu metti fekkate ni sam benn tonton ñu ñoo doon fanaan noonu la ma téyee mu ne ma yow lan moo xew waaye man mënu ma woon wax sax ci la sama maam ñëwee laaj ma lu xew fekkente ni maa ngi ñàkk tooy xeeb. bu ma commencé dal ci laa ko expliqué lépp sama maam taxaw rek xool ma comme si am na lu mu xalaat waaye waxuma dara noonu la ma ne taal leen alxuraan sama tonton ci la jëlee portable am guddi soosu noonu yëpp alxuraan moo doon daw ba si fajar. gars yi heure yi ñoo ngi 2025 Bira nee na ba léegi nii xamuñu Sayer fu mu jaar yaayam ak Ibrahim mujj nañu ñëwaat ba léegi nii ñoo ngi jéem a seen waaye gisuñu dara. moom nee na waa dëkk bi sax jéemoon nañu rëbb Sayer waaye teguñu ko bët moom nag nee na tànd ji heure yi comme si xel bi dafa dem ndaxte fuñ ko fekk moo ngi waxtu. dina gars yi Bira nee na moo ngi ñaan képp kuy seetaan vidéo bi na bàyyi dox guddi ndaxte moom nee na mujj na si jël ay jàngat yu rëy. nee na gars yi vidéo bi jeex na man moom presque aw ma jàngat bu ma si jëlee ndaxte man bàyyi naa dox guddi bu yàgg mais plus sérieusement histoire bi nekk na histoire bu triste waaye am na ay laaj yu bëri yoo la xamante ni maa ngi koy laaj presque kenn amu si tontu. Sayer est-ce que moom moo def loolu sëriñ bi fu mu nekk ay laaj yu dul jeex j'espère que yéen si commentaire yi au moins am ngeen ay théorie ngeen bind ko fa. comme ni ma la ko waxee à chaque fois genre histoire buñ ko amee dina am benn nit wala xamante ni dina dalal sa xel loolu tax ngir yàlla rek wax leen loo leen si xalaat dinaa leen commentaire yëpp bu leen fàtte aimer ngeen abonné bu fekkee ne defagoo leen ko surtout ngeen partagé ko ñu bëri dégg histoire bi na jàmm yàgg si yéen.